mais nga gis koo xam ne moom amut jëkkër góor musu ko pénétrer mais lim xam si góor comme dictionnaire parce que dafay nekk ak Cheikh Ahmed tey wéet ak Cheikh Ahmed ay 7 fois xam lu mu mësta xam suba mu nekk ak patron Cheikh Ahmed gannaaw suba patron kooku gannaaw suba kii yépp lay xam ba moom góor bu la mënee dalay ping pong ni mu ko neexee day xaar bay waaj a ñibbi téye la daane la lu neex nga daanoo mu dem te du simmeeku am na gel yoo xam ne dañuy dem bay waaj a ñibbi du ñu simmi soutien doo gis cuus doo leen làmb doo leen baaraamu doo simmi seen tubéy ñoom ñoo lay jàpp daane la ba nga yuuxu ñu fompal la nice génnaat ak seen kii xaccaat seen tubéy dem musoo leen a laal ñooñu ñoo mën a fanaan ak góor def taatu neen te doo laal yéen yaay yi fi jamono toll da ngeen di yar seen doom ci ñeme góor waaye bañ kooy wax bu garaaw laa wax nag dama ne yéen yaay yi tey ñeen ñi jur jamonooy doomi tey fexe leen yar seen doomi ñu ñeme góor waaye bañ kooy parce que am na nu ngeen di yaree seen doom di leen moytuloo góor dugal ci yenn kerse yi dugal yenn kiiraange yi seen digganteek ñoom bés bu leen doomaraam bu mel ni Cheikh Ahmed jàppee keroog leen di tëddee léegi nag faaw ngeen wax seen doom yi dafa am imbécile yu mel ni Cheikh Ahmed Cissé mën a fen bëgg taat luñ la wax du dëgg nga di leen nàndal di leen ko xamal ubbeeku ci ñoom seen doom yi ñeme leen ba buñ demee ci góor na la yaa baal ma de tey de demoon naa ci góor ba bu leen góor fóone ñu la oh mom tey suma far bi dafa mu fóon déglu ko if she so excited dafa neex bu may ko temps na ko really hey congratulations yow de ñam nga lu neex tey akolaat ko bàyyi ko mu fanaanee loolu message santé lay def day bëgg a defaat bu bërsete nga woo ko jaaral ci psychologique xale bi xaccal sa musuwaar kereyal jooy na ko may fàttale ko sorry dawalal sa yaram parce que jigéen day bëgg yaayam du bëgg yaayam na xar kerek bi ma suma fan bi far bi fóonee aw ma woon li nga am ci sa man ñun Afrique nangam nga duulal sa yaay fenal lu la neex suma far bi ma demaatee dafa làmb suma ween ma demaat mu tëddee ma ci laaj ña bu ko ma wax waxal sa doom ba attention bi attiré wu ci ne oh ndeke fóon bi su neexee mën nañoo laal sa ween après da ngay bëgg mu gën a neex mën neen la laal baaxut dafa am sperme day indi doom sa doom dafa am droit comprendre lii lépp su boobaa nga ne ko doom yemal fii te na nga xam ne priorité ci yow mooy sa njàng mii waaye neex-neex bi du weesu te am na lu ko dàq mooy bés boo jàngee ba sol sa gaawn ma jàkkaarloog yow xam ne yow mii maa la jur sagal nga ma may la jëkkër mu njëkk ci yow lii dafa neex nga expliquer ko lan moo tax virginité am importance gis nga doomi jigéen ñi bu ngeen leen yaree ci ubbi seen bopp yi ngeen yar leen ci ñu ñeme leen kon dina baax xanaa xamuloo ne ragal sa yaay tax na góor di la làmbaatu ci kër gi te doo ko ñemee wax sa ndey ragal sa yaay tax na nga dem ci góor mu jël baaraamam dugal ko sa taat ba métti te doo ñemee wax sa yaay dara da ngay ñëw rek noppeek moom te ëllëg noppi boobu bis boo demee ñu may la fekk baaraam bi duggoon yàq na la sa yaay yi nga doon daw ñoo lay xas ak say bàjjen te wallaahi innocent nga defuloo dara yéen nag opportunité bi ngeen ñàkk ci seen yaay yi bu leen ko xañ seen doom yi yes bu leen ko xañ yar doom nag Sénégal la gën a métti mais Amérique la gën a jafe ñaari baat laa jëfandikoo métti ak jafe lan moo tax mu métti Sénégal lan moo tax mu jafe Amérique
dafa jafe Amérique parce que xale bi den ko wan na ko da nga free waruñ laa dóor waruñ laa yuuxu waruñ laa forcer xale bi bu stressé sax tey nit ko ñun ñu diagnose ko jox la feebar buñ la new dafa autistique na la dafa OCD wala dafa bipolar def ko under medication yaram yi di bañ dafay dem ba wala kaana du yaram bi du jëriñ boppam dara because of am neen interest ci insurance yi am neen interest ci black community bi ni muy màggee ñu màgg ci population waaye bu ñu màgg ci xel ak mën dara loolu réew Europe yépp la parce que ni nit ku ñuul di juree ni muy màggee fi léegi téeméeri at ñooy moom àdduna bi benn naqar yaag sa doom la ñu interfere mel ni ñoo la gën a bëgg sa doom jox la feebar wala jox xale bi feebar te xale bi ci jamono jooju day bëgg a dem fële ndax yow yaayam yow giving her or him tough love jugal julli jàngal alquran jot na muñal bàyyi lii sa papa ñëwut sa nangam condition bi nga koy yaree dafa métti ci moom because dafa métti ci yow da nga dem dëkk boo dëkkul da ngay liggéey ñaari liggéey pour mën a nekk sa xale yi dekk yàlla ñuy dem suñ ñëwee Mickey Mouse la ñuy seetaan ñu ngi ci internet bi li ëpp influence ci xale bi du yow te yow soo toogee am ak moom time doo mën a liggéey soo liggéeyul fayloo bil si amuloo foo nekk ak moom dafay métti kon yar doom ci Europe ak Amérique I think ku ko réussir dem ajal te xale li Amérique yi ma gis ak xale li Europe yi ma gis lépp luñ soxla yow la ñuy laaj te buñ mënee duñ la jox ñoom gëm neen ne yow nga defal leen waru gara la mais ñoom suñ amee they have family they have another thing suñ amee du pour yow ñun xam nga den ñu yar ci sa baay da lay téye jàngal la daara dugal la école sa ndam mooy maa njëkk a jënd saako ceeb bàyyil naa suma yaay dépasse woo yóbbu naa ko màkk ñun li la ñu ndamoo xale li Amérique ak Europe li ñuy ndamoo mooy ñoom seen fari seen doom yenn vacation leen dem yenn yére la ñuy sol artiste bi nan la nangam li mooy seen ndam gis naa ay yaay yu jàmbaar ak ay baay yu jàmbaar seen doom jàdd yoon mënoo ci dara su ñëwee nag ba ci mbiru diine moo gën a méttiti ñun den ñu yar ci diine waaw you don't ask question doo laajte léegi nag xale yi dañ leen laaj dañ naan yomal xëy am nu mu nekkee nga doon seen yaay jur leen ci lislaam di leen julliloo ñu ne la yaa lu tax ngay julli amoo tontu parce que yow mosoo laaj sa yaay lu tax ngay julli sa doom juddu nga ne ko kaay jàpp julli mu ne la jàpp pour lan la nga ŋaang don't ask that question it's not safe come and pray for what and why weeru koor jot nga ne ko bul lekk bul naan bul wax lii mu ne la dama xiif dama bëgg a lekk it's my right to eat why am I fasting yàlla ji may jaamuloo anamu moom mu juddu bëgg a léttu yu neex nga ne ko noo muural sa bopp bi jigéeni jullit nga mu ne la pour lan bëgguma lii muy dund ak yow papa ji di la abuse nga jàpp ne yaa ngi say barke ngay sàkku doom ji bañ fa papaam parce que jàpp ne papaam nit ku baax la because mu ngi la